Assalamualaikum mbokk yi yeen ñi nga xamne yeen top seen bi di leral football tv ñi nga xamne kep ko xamne bes nga ci seen bi rek bul faté abonné dañ koy tambalé ak championnat local ci ligue 2 bi walidan dafa daldi dalal ki nga xamne modi demba job gagné ko ben bal ci dara oslo ak dañ mom dafa def machinil 0 bi partout ndam demul ndam dekul ci digantem ak ki nga xamne modi keur ma jox la won ci terrain nak oslo la won ki nga xamne modi chamono bo fatik dafa def machinil mom tamit ci digantem ak ncb ñaari tali zero bi partout ndam demul ndam dekul ken dugul bit ci sa kaw morom dig ak ties fc dañu def machine ñom tamit zero bi partout ginnaw bu joge fofu nak dañu dem ci li nga xamne modi ligue 1 bi match bu maga bi nga xamne ñu bëré do nañ ko baye xel ci digënté génération foot la won ak jaraf génération foot mo dalal jaraf gu dal di koy gagner ñaari balle ci ben goré mom dafa def machine nil ci digëntem ak synapse 1 bi partout Casa Sport dafa def machine nil ci terrain ci digëntem ak Dakar Sacré Cœur 1 bi partout ki nga xamne modi Jambar dafa dalal Jambour bu Louga dal di koy dor ñetti bal ci dara ki nga xamne modi AS Douane ci terrain dafa ñak ci digëntem ak Tengej FC ñaari bal ci dara ginnaw bu joggé fofu nak dañuy dem feulé ci championnat bu France ba ki nga xamne modi AS Monaco daf def machine nil ci terrain ci digëntem ak Lille ñaari bal kenn ku ne duggal ci sa camp morom ki nga xamne modi Crépé Diatta jot na duggal ci li nga xamne modi jongante gi Brest bu Youssouf Barset dafa nekkone di football dal di gagné ki nga xamne modi Lens ñenti bal ci dara Youssouf Barset sax mom nekkul won ci foyer de match bi ancien bu sadé ci bu mom tamit nekkul ci foyer de match bi dafa daldi gagner ki nga xamne modi Lorient ben bal ci dara Metz bu ñom ki nga xamne modi Opanget dafa daldi def machinel ci digëntem ak Bordeaux bu Mbaye Niang ñetti 3 bi partout ki nga xamne modi Opanget sax mom daldi na double ci li nga xamne modi jongante gi ki nga xamne modi Strasbourg bu Habib Diallo ak Reims bu Diolo pi dañu def machinel 1 bi partout ñom ñaar ñepp titulaire lañu won ci seen ay équipe 3 dafa perdre ci terrain ci digëntem ak Saint-Étienne ben bal ci dara lako Saint-Étienne daldi dor clairement foot bi nga xamne modi Arial Mendy dafa ñak ci digëntem ak Nice Nice moko gagné 2-1 ki nga xamne modi Arial Mendy mo ngi won ci ban bi Marseille ak ki nga xamne modi Lyon sen massif mujjewul egg ginnaw ay violence yu metti yo xamne amon nafa Leicester City bu Naples Mendy bi nga xamne mom sax nekkul won ci foyer de match bi dafa ñak ci terrain ci digëntem ak Chelsea bu Edouard Mendy moko dor ñetti bal ci dara mom mi nga xamne modi Edouard Mendy mo ngi continue def li nga xamne modi ay clean sheet tam Aston Villa ginnaw bi nga xamne dafa ak entraîneuram dal di jël ki nga xamne modi Exafan Zelar nak mom amna ndabam lu ñëk ci digëntem ak ki nga xamne modi Brighton ñaari bal ci dara la ko dor Bonley dafa def machine nil ci digëntem ak Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté kenn ku ne duggal nga ñetti bit ci sa camp morom Newcastle mom dafa dal di def machine nil ci digëntem ak Brentford kenn ku ne duggal nga ñetti bal ci sa camp morom Norwich City ginnaw bu dalalale ki nga xamne modi Southampton Southampton moko daldi Norwich mo daldi gagner Southampton ñaari bal ci ben ki nga xamne modi Watford bu Ismaïla Sarr mo daldi gagner Manchester United bu Cristiano Ronaldo ñenti bal ci ben lolu sax motax Manchester United daldi dakk ki nga xamne modi entraîneuram Ismaïla Sarr ciot na duggal ci li nga xamne modi jongante ge ginnaw bimu raté ñaari penalty Wolverhampton mom dafa daldi gagner West Ham ginnaw bimu ko dalalé ben bal ci dara Liverpool bu Sadio Mané dafa daldi gagner Arsenal ñenti bal ci dara Sadio Mané mom sax ciot na daldi def li nga xamne modi dal di dougal dal di def li nga xamne modi pass décisif Manchester City bu Pep Guardiola dafa dal di gagner ki nga xamne modi Everton bu Richarlison ñetti bal ci dara Tottenham bu Antonio Conte mom dafa dal di gagner ki nga xamne modi Leicester United bu Rafinha ñaari bal ci ben ñu dal dem fele ci championnat bu Italy ba ki nga xamne modi Fiorentina dafa dal di gagner ki nga xamne modi AC Milan ñetti bal ci ñett Lazio de Rome dafa perdre ci digëntem ak Juventus de Turin ci bir terrain Sif moko fekk dal di koy dor li nga xamne modi 2-0 Sassuolo dafa machine nil ci dig digëntem ak ki nga xamne modi Cagliari 2 bi partout Keita Balde sax jotna duggal bi bu reey Inter de Milan mom dafa dal dal Naples bu Kalidou Koulibaly dal koy dor ñetti bal ci ñaar ñu dal dem fele ci championnat bu Espagne ba FC Barcelone mom dafa dal di am ndamam lu ñëk ginnaw bi nga xamne Xavi Hernandez ñew na ci banu bu FC Barcelone bi mom Xavi daldi tok ci ban bi daldi gagner ki nga xamne modi Espanyol Barça 1-0 Celta Vigo dafa def machinel ci digantem ak Villarreal bu Playa 1-0 ki nga xamne modi FC Séville def machinel ci digantem ak Alaves bu Mamadou Lum Diaye 2-0 Getafe daldi gagner ki nga xamne modi Cadiz 4-0 lako daldi gagner Elche dafa ñak ci terrain ci digantem ak Betis moko daldi fekk daldi koy dor li nga xamne modi 3-0 lolu mo
won ci digënté championnat bu France Espagne ak Italie ak ki nga xamné modi Angleterre marché non la démé ki nga xamné modi wa Turquie nak Mambiram Diouf mom mu ngi continuer dougal ay bitam ginaaw bimu dougalé té bitam ci jogënté bi nga xamné mujjé nako sué mom mi nga xamné modi Mambiram Diouf nek ancien international sénégalais nek ancien joueur bu Stock City kon bokki loolu lañ leen indi loon ci li nga xamné mo xewon ci li nga xamné modi weekend bi di leen wax na ngeen di continuer di top le CNB de l'air le football TV.